Waly ñu ngi lay fay di fay réew mi tamit di leen jéggalu bu baax di wax ne tey dañoo ñëwoon fii nga xam ne dañ fee ñëw ngir ñaari mbir nag ngir sant réew mi première ñëw fii it ngir taxawu ki nga xam ne mooy Cheikh Bara Ndiaye mii nga xam ne tey boo ko bettoon wala nga fekk ko fee mu toog na ko lu la fi indi danaan la man de at yi passé yëpp xeexal sama réew ak jéem a sàmm sama moomeelu réew ak jéem a fexe ba sama ndawi réew yii di judd ëllëg bu ñëwee mën a fekk seen réew naat tey loolu moo ma indi fii ma toog loolu nag da cee bokk suñu président bii nga xam ne dafay toog barki démb ñi nga xam ne dañoo yor alali réew mi ba noppi làq ko fu yàq yëgul jàpp ne ñoo ko gën a bëgg waa réew mi tey Cheikh Bara am ci kum ci cité di wax ay moomeelam loolu jàpp naa ne war na képp kuy ab patriote war na képp ku bëgg réew mi ndax réew mi kenn nit mënu fee nekk di am junni kër yéen journaliste yii ak suñ mbokki moodu yi ci diaspora bi ak sénégalais yi nga xam ne dañoo taxaw ñun kenn mënta fexe ba amub terrain ñoom ñu yor ay junniy kër koo ci bett na ko jox ma 100 millions mu man laa may léegi 100 millions ñoom fu ñu jëlee alal jooju bu dul dara sax képp kuy sénégalais war ngaa taxaw tey provoqué ci kenn ba yoon topp kooku ñu wax ñu seen alal fi mu jógee Thérèse mii nag damaa jàpp na li mu def xam ko Thérèse Faye mii na fay réew mi seen alal moo ëpp solo fuuf mu nekk fii di fayantoo beneen bi ci topp mooy Cheikh Bara am na ndam ci lan mooy heure bu ñëwee ci wàllu yoon bu ñee ko lu la fi indi dañ naan man de dama waxul sama intérêt bopp de man de dama doon xeexal sama réew wala dama doon jéem a sàmm sama alalu réew président Ousmane Sonko nag ak njabootam wax dëgg yàlla saa su ne ñu ngi koy bàyyi xel ci lépp waaye ñu ngi koy tàllal loxo tamit ne ko ak njabootam ñun duñu tooñ duñu dugg ci su lu ñu yoon nekkul mësul am waaye nag kii fi nekk nu mu tuddati justice bi nga xam ne daf fee nekk continuer di doxal fi mu ne boo taxawee li ñuy njëkk wax man nag sama xel day tey dañuy taxaw naan réew mi yoon a ngi fi réew mi li fi amoon déedéet gis nga bëgg a jàpp waa kër président Ousmane Sonko di leen teg ci kaw waa Macky Sall naan réew mi am na yoon loolu du yoonum réew mi lii yoon mooy am na tuut tànk bi Alassane mii nga xam ne dañ koo téye mi ngi ci kaso bi fi mu ne ñu ne dafa saaga kan nuñ koy waxati Diop magistrat yi waaye président Ousmane Sonko tey moom dafa bokk ci magistrat yi moom lan la ab xale bu jigéen barki démb moo taxaw fii saaga ko ci anglais ba tey mi ngi këram di lekk ay ginaar wala ñooñu dañoo gën président Ousmane Sonko ñi nga xam ne dañoo nekk ci état bi tey niñ mën a protéger suñu bopp nañu fexe ba nañu protéger Sénégal yëpp tey bañ naan kii dafa bokk ci opposition bi def na nan ñëw jël ko déglu ko di ak njabootam nekk ci ay jaaxle ak ay xel ñaar Cheikh Bara sax taxul ñuy wax ndax xam nañ ne Thérèse moom wax dëgg yàlla bu fekkonte ne am na ngor dëgg-dëgg wurul nekk fii naan day dugal ay plainte na leeral alal ji fu mu ko jëlee waaye Cheikh Bara du nagu sarax du nagu seeraas loolu moom na ko ñëpp xam du nagu sarax du nagu seeraas te man na boppam man na booram beneen bi ci topp mooy na ñëpp xam ne état bii fi ñëw nekkalu fi ma Samba nekkalu fi ma Demba waaye it ab état dafay war a nekkal peuple am peuple bi nag Thérèse mii nga baal ma ci la bokk waaye dama naan bokku ci xam nga lu tax yow mënoo bokk ci sa peuple ba noppi lekk ëmb duy say biir duy say kollu taxaw naan peuple bi laa fi nekkal kooku boppam la fi nekkaloon na génn alal ji ta baccaaxaan yi Cheikh Bara nag ñu ngi koy wax ne ko na dalal xelam bu baax a baax lii moom dëgg la yëfi yoon la waaye ñu nit suñu mbiri bopp la am na ndam bu yàgg Diop Cheikh Bara am na ndam bu yàgg di ñaanal Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne mooy président bi yan bi yàlla na woyof di siyaare bu baax opposition bi ndax mënta ñàkk ma sant leen ndax barki démb bi mbale mi amee daa am ku ma woo téléphone na ma Diomaye de bi mu demee bay sol ay gants yi mënoon naan nuroo ma ne ko yow ma ne ko ak lan mu ne ma li tax ñuy joxoñ Sonko de xam nga da ngay jeex après da ngay xam ne ñi amatuñ ay argument moo tax ma leen di nuyu di leen wax ne ñi ngi leen di xaar liggéey bi commencé gul te it patriotes yi nañu bàyyi xel daal ne président Ousmane Sonko ak Diomaye mii ñun ñoo leen di ñàkk ñoo leen di protéger bu ay mbojoog ay mbaw ñëw fii taxaw jàpp ne dañuy déstabiliser wala dañuy am dara luy yox-yoxi loo xam ne gars yi buñ tëddee duñ nelaw loolu amu fi li fi am lenn képp la nañ tabax réew mi Sénégal gu bees
moom la ñuy ñaan te incha allahu rabbi dinañ ci yegg lii rek moo waraloon tey teewaay bi fii message bi mooy nañu jàppaat gën a takkuwaat ñu yor alal réew mi ñu génne ko jox ko waa réew mi ndax waa réew mi soxla nañ ko jërëjëf yaaram